Wolof Njaay nee na saa yoo demee boo xamatoo fi nga war a dem da nga war a dellu fi nga jóge mais fi nga nekkoon neexul ba tax nga jóge fa kon est-ce que da nga fa war a dellu pour mën da nga war a taxaw seetlu soo seetloo li nga jot a passé yëpp si sa dund ak nit ñi nga jot a xam yëpp ñu baax ñu bon ñu jege ñu sori mais tey nekkatuñ fi des fois wéetaay dikkal la si sa yoon nga wét torop wéetaay soppaliku nit di wax ak yow mais wéetaay nag da lay yokk te tax nga xam ki nga doon parce que soo nekkee si sa ruq man la kan su génnee da ngay xam yow ki nga doon wéetaay day tax nga xam li nga xamante ne kenn du ko jàng et soo si génnee na nga mun fi nekkal sa bopp parce que bëy nag si sa wewu tànk lay commencé et sam bopp moo ma gënal du bañ naa la amaana sa soxla woo ku la jàppale wala ku la jàllale pour nga egg fi nga bëgg a jëm parce que yow mi yaakaar ne wala yow mi jàpp ne kenn bëggul wala kenn gëmul la kenn faalewu la soxla woo ñëpp gëm la wala ñëpp jàpp la wala ñëpp bëgg la pour nga egg fi nga bëgg a jëm mais yow gëmal sa bopp bëgg sa bopp te nga xam ne fii ku am gaa yi bëgg la ku egg gaa yi topp la waxuma nag bu ànd ak kenn wala bu nangu kenn ku la jàppale mais pour ñi nga xam ne kenn mësu leen jàppale amuñu kenn mësuñoo yaakaar ci kenn ñoom kese la mësa doon parce que amuñu kenn bul yàq sa temps di daw ci ginnaaw nit gëmal sa bopp investir ci sa bopp bëggal sa bopp xamal ne doo mës a rate xew bu dee yow yaay xew mi yoon bi gën a métti moo yoon bi nga xam ne danga ko war a dox yow kese amoo koo àndal bul jéem a neex ñëpp wala def li neex ñëpp pour ñëpp bëgg la bul gëstu te bu dala xàddiloo sa ñaari tànk yi nga soxla pour taxaw kon dawal soo mënulee daw nga dox soo mënulee dox nga raam soo mënulee raam nga bërëngu mais bul mës a taxaw parce que amoo droit taxaw mais nag lépp looy def ci àdduna def ko mu baax fexeel ba nekk ki ko dàkk wala nga bokk ci ñu ko dàkk ñu ko gën a mën mais def ko nag ak amour mbëggeel ak mbégte parce que noonu rek lay baaxee et noonu rek la war a baaxee sooy def li nga bëgg doo yëg coono gi parce que mbëggeel bi mooy muur coono bi loolu la gaay di wax passion yow jàmbaar nga kon bul dute ci sa bopp gëm sa bopp rek moo la war ak yaakaar yàlla